mbokk yi tey lu jëm si wàllu noob laa ñëw tey pour waxtaan ko ak yéen mu nekk nag lu jafe-jafe muy noob yombut te itam lu xaw a jafe liggéey la moom fas yéene tey jox leen benn secret boo xam ne incha allahu taala képp koo xam ne yàlla dimbale na ba nga góorgóorlu ba def lii may bëgg a wax si kàttanu yàlla dana la dimbale li nga bëgg di nga ko am si nit ki moo xam ku góor la wala ku jigéen wala koo xam ne da nga bëgg a séy ak moom wala koo xam ne seen diggante ñaareel day faral di am ay jafe-jafe lu ngeen xuloo day bari dégg nga bu ko defee incha allah rek maa lay dégg nga def ko waaye def ko si farata nag ginnaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëri istixaara di seetlu seen mbir moo xam si wàllu diggante la wala lu jëm si sa mbiru bopp mu nga ñu yónnee message si numéro bu doon 76 605 63 10 ans ana whatsapp kon dañuy ñëw tey pour wax leen benn mbir moo xam ne moom ngeen di def yomb na lii ngeen di bind wala qad hammat bihi hammat bihi ngeen baal ma ni ma téye téléphone bi la wa hamma biha dégg nga su ko defee yow mi bëgg bindal fii sa tur si kaw bind turu ki nga bëgg si suuf bindaat fii sa tur si kaw bind ki nga xam ne moo nga bëgg nga bind ko turam ci suuf soo paree nga tëj miimi soo paree miimi da nga koy tëj dégg nga miimi da nga koy tëj wut béjjunu bëy soo tee béjjunu bëy da nga koy def si biir béjjunu bëy bi li nga bind nii ngay jël def si biir béjjunu bëy bi nga wut zaxfaraan bu xonq bi ngay wut comme nii original bi su ko defee nga jël kayit gi nga bind def ko si biir butéel bi tëj ko su ko defee nga suul ko jeex na si kàttanu yàlla diggante boobu moom alhamdulilah macha allah kenn du si mën dara li nga bëgg si nit ko danga ko am si zaahir ak si baatin kon yow may déglu na def ko si farata ndax nekk na secret boo xam ne man ma leen ko jox nii yàgg naa ko liggéey te xam naa doole ji si ne kon mi ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu